رسول الله محمد رسول الله ay sama gaañ ki nga tàndal du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah ku ñu bind yaa tax Muhammad ku ñu bind yaa ma ne Muhammad ku ñu bind taxaw ca kaw magal Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah Muhammadu Rasulullah ay ki nga tantal du kenn ko dul Muhammadu Rasulullah bañu ne la na nga tan ya tanu beyti la yon cala Muhammad yon cala Muhammad yon cala Muhammad tanu Makka ak Madina ay Baay Malik mu sama waaji bañu ne la na nga tan ya tanu beyti la Malik xeyalen ko mu toog sama doom bi tanu Makka ak Madina beyti Maamur ak Saam ay waay Ridwan mooy sa bëkk néeg moo di saytu say doom yëpp Aminata baax ndey Aminata yaa gën doom ana Aminata yi ndey Aminata yaa raw doom ndey Aminata yaa mag doom wat naa ni sa doom jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah ana ñu fi sopp yoon ca la Muhammad ami jural nañu doom dootu mel ni moom ba muggi sayyidil awwalin wax leen wa sayyidil akhirin wa salim ama ñu fi sopp yoon ca la Muhammad loxo ca kaw kooku moom mooy sayyidil awwalin ay waay wa sayyidil akhirin wa imamul mursalin ku ko aw yàlla nga fekk déwén na ñëpp def ñu màggal sayyidil awwalin ana ñi fi sopp yoon ca la Muhammad loxo ca kaw kooku moom mooy sayyidil awwalin ay way wa sayyidil akhirin wa imamul mursalin ana ñi fi sopp yoon ca la Muhammad loxo ca kaw alaaji kooku moom mooy sayyidil awwalin borom daydal wa sayyidil akhirin wa imamul mursalin alaaji lu sama jooje du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah ina mama yon ca la Muhammad sallallahu
yoncala Muhammad yoncala Muhammad ina mama ina mama ma gengir masalul sifati kalinasi kama masalul nujum almau bilay jom jude yow yaay Muhammadur Rasulullah anta misbah ana ñi fi sopp yoncala Muhammad yoncala Muhammad Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi anta misbah kullu fadin fadmatas duru illa ana wikalladwa ay ki nga kantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah naka zaatulay sama géer gën ci géer te mooy yoncala Muhammad kullu minna min ghaybi wa min ali adama lasma ay ki nga kantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah ay way laka zaatulay ay ki nga kantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah lam tasal bay mandaw moom la yaqin joob aza minalay wa aza ilalay amana Rasulullah nañu magal yoncala Muhammad bay mandaw ay ki nga kantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah wakazatulay sama géer gën ci géer te mooy yoncala Muhammad xulun minal min ghaybi wa min ali adama lasma bay mandaw ay ki nga kantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah maay ana ñu sopp yoncala Muhammad loxo jagaw bu suma leen yoncala Muhammad Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi ma madad fadatu min rusli illa basharatan ay way homa bikalam biya bay mandaw ay ki nga tantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah ma madad ani sopp yonent gisuma leen de fadatu min rusli illa basharatan homa bikalam biya bayla ay ki nga tantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah ay way takaba haway takaba sama drunoy ma wajawada takaba ku sopp yonent bi loxo jagaw takaba bay mandaw sa wajawada takaba mandaw ya wajawada takaba hay bay mandaw ya wajawada takaba na ñëpp sarxole ngir yoncala Muhammad takaba koko wajawada takaba away ki nga tantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah wa qada lil wujud minka karim ay ki nga tantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah takaba haway ana wa kër yoncala Muhammad takaba sabru ay ki nga tantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah wa qada lil wujud minka karim min karim abaway kurma Alaaji Mandaw ay ki nga tantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah nax sabul sama géer gën ci géer ñi te mooy yoncala Muhammad tasabul hula bil hula ay xaladak anu jaw ma jaw sa bilay ki nga tantal du kenn ku dul Muhammadur Rasulullah ana ñu ko bëgg yow yonent bi yaay xaatimi nabiyina
المرسلين الأولين وسيد الآخرين أيها الإمام المرسلين حكم خاتم نبينا لا إله إلا الله من يطمد سيد الأولين وسيد الآخرين أيها وإمام المرسلين صلاة جوجيم ويخاتم نبينا أي كده كانت دكان كل محمد رسول الله محمد رسول الله sama giir gën ci giir ay ki nga tàntal bay ma ndaw du kenn ku dul Muhammad Rasulullah tarbi ci Yuusufa moo gën a tar ñëpp neex baat gi ci Daawuda nguru Suleymaan nga yow dong Muhammad Rasulullah yaa ko dénkaane yow xanaa yëgoon yonent bu na balaa ñëw day déclaré sa ñëw moom yonent bi ndekete naani yow dong yaa leen may lu ñu daam waa Cees ndaanan boobe du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah ana ñu ko bëgg wam wayam ay ki nga tàntal du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah tabaha wooy ay ki nga tàntal jàmbaari góor ñi Alioune Badara ay sudul ay ki nga tàntal du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah ay ki nga tàntal loolu neex wa badal wujudi minka karimun ay ki nga tàntal du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah ay ki ngeen tàntal ay ki ngeen bëgg du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah sama xol sedd na buy de
bind yaa ñu amal yaa ñu dimbale laay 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 ma kër noore Modou Gaye borom Daaro laay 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 Ousmane Mbacké nooreyne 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 ba laay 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 Ndabal daaru ndabal daaru ndabal daaru ndabal daaru laay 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 bin naj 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 ana Cheikh Mandaw doxal Cheikh Mandaw loxo jaago Cheikh Mandaw ay tey jii Cheikh loxo jagaw rek ay lat mbay jees na ñëpp yëg sa loxo jagaw ñu màggal yonent bi loxo jagaw ay sëñ Jaara wuyul ma ndaw ay wuyul ma ndaw sëñ Jaara loxo jagaw ku yëngu yow na nga yëngu déwén ay Cheikh bi ay ay jasaaka yaa xello
yor nan dégguma dara ana soppe yor nan yaa bëgg yor nan jojowaay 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 mooy naa bi loxo jagaw rek na gàtt rek ah loxo jagaw loxo jagaw loxo jagaw ay waay jojowaay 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 mooy nabi waaw waaw ay ma doon ay ay Alaaji Malik jàngu barey na lay lay Alaaji Malik jàngu barey na sikar la woolu doon nambar Cheikhu alhamdulillah si kay siri yàlla nasma darari la woo yàllahu yàlla yàlla wusalli salatan lantiha alaha salim alal mustafa yàlla loxo jagaw yaxfir li ummati warham bi ummati وفران ربي الله رب تبارك رب تقدس رب الله ربي الله من جاي رجعك وسما ما يبدأ أي دار والله ربي من جاي ربي من جاي الولي من جاي رجعك ربي من جاي الولي من جاي البدر وياكم وياكم Alin Badara, why we are come on?
Aidere way wiya ko moom Alino Badara way wiya ko moom Alaaji Musawa Mbaay way wiya ko moom way wiya ko moom way wiya ko moom yéen ñi ana soppe yonen ku ci bëgg yonen ku ci bëgg yonen ma ni jaay ni sama may yonen ay daaraat li ay dëri waaw sama bay beey dëgg sunu bay bee Alaaji Moustapha Mbaye ñun de yaay sunu référence ñun de yaay sunu référence Mbaye sunu référence yow Mbaye doy nga exemplaire ci daraja Muhammadu Rasulullah